te noonu rek la ndax ab bokk du dara lu bokk lu ñu mënul a séddoo la ñu mënoon a séddoo ba ñu miraasee la ku nekk jëloon ab cëram li ci des lu ñuy rafetal la kenn mënu koo séddoo sëriñ bi nag di ñaan te bëgg lépp lu koy xajamal ñu moytu ko ya koy xajamal nag dara jiituwu ca ñàkk a nawloo sa mbokk des koy nawloo mën nga ëppale say bokk waaye gën leen nag yombul ñu bañ a mel ni ñuy alxuraan di wax taxsibuhum jamian waaye waxuloobuhum sabte suñu dajee ku nekk mel ni kuy bëgg a force morom te suñu tàqali ko ku nekk ci sa deru morom loolu du jikkoy jullit sama mag ju baax nag di sama xarit alaaji maam Cerno Mbàkke mas naa koo seeti daal lu ma naan ma dégg mu wax ju am solo mu ne nun de noo ngi fii ku ne nu yaa ngi ñëw ñu teeru la soo xagsee ñu teral la soo nu wanee gannaaw ñu ñoŋal sa der mbokk mooy defal ni cofeel mooy dox seen diggante te yëf yi nag sunu mbir la ñun ñëpp te mbir su fekkee ne mën ngaa xëy bés nekk njiit la lu koy jëme kanam kenn warula jaa jiitu ba ca des ci luy defar bokk mooy sa mbokk soo amee aajo tangatane ko ca taxaw ca balaa mu la koy wax xamal ne wërsëgu yaatu wi la sunu borom jox te xaj ko wallam mi ngi ci biir fa aati sal xurbe àq wala alxuraan wax waaye di seetaan sa mbokk ci soxlaam yu mu mënta faj ngay may ku la naan sa maama jur sa baay téeméeri junne bi yëpp mag kooku lu xajam seen diggante yaa ko def ak bokk ku ko xajamal dajeeg sunu borom fa as na wala wax ci aaya wa kon faratal sëriñ bi mi ngi leen di fàttali yéen ñi mu bokkal kër gi te yéen itam mbooloo topp seen gannaaw ngeen di fàttali mbooloo mi ragal yàlla ak jaamu yàlla te roye ko ci sunna sayyiduna Muhammad ak njàngale bi sëriñ Touba da ngeen xam ne mbooloo mi ay taalibe la ñu naam waaye seeni nawla la ñu ndax am na ci taalibe yoo xam ne yéen a bokk gi genn la kon suñu wëlbati ko jébbalu ci yow sëriñ Touba tax waaye du sa jëmm kon seeni nawla lañu sam law nag war ngaa farlu ba du dégg du gis ci yow genn matadi ki topp ci yow di xaar nga summi say dàll mu jëlalu ko waroo yeex ba mu di la jiitu waxin la te kenn mënula defit lu umpe taalibe yi boroomi xel lañu dara ump leen te li sëggal jëm sëggalul am xel te ku sañoon ka nga su ko jébbul doo dégg ci moom ab safaan waxuma laa di ko gis taalibe bi jébbul ci yow yaakaar la adduna ak alaxara te su amee soxla su ne këtt ne jonn mu def ci sab nawle di ko ñaanloo bàyyi la fa su sañoon su la njëkkee génn adduna sab nawle taxaw ko te yaay sëriñam yow la yaakaar loolu gàcca la te sama maas gii nag mbooloo mi topp ci nun ñu ci bari suñu sañoon suñu génnee adduna keneen taxawu leen la koy waral ragal yàlla bu ñu gis ca kooku te gisuñu ko ci yow sëriñ bi nag dina fàttali loolu bëgg nu bàyyi ko xel ba loolu du nu dal ndax yëf yi du